salaamaaleykum neen def ak coono amati ngeen ay jàmm yal na leen yàlla may ay jàmm yu bare ci barkeb ki yor jàmm bismillah mani bàyyi aali nguy njaay nguy njaay bàyyi aali nguy njaay na nga def ak coono mbaa kenn yebu la nag bàyyi aali nguy njaay gëj nañoo gise de bàyyi aali nguy njaay ngi am nga jàmm njaay léegi gis na la fan yee ngay mën la koy défendre Ousmane Sonko bàyyi aali nguy njaay ñun mënoo gox suñu leeri de moom yaay nii lay def di bëgg lu Ousmane Sonko mosoo leen koo bëgg de parce que lii bu yàgg la woon ba coow li tàmbale fi leen fekk 2019 xanaa kon daa fekk nga nekk ci tinali bi coow li tàmbale fu mu la fekk bàyyi aali nguy njaay na nga def ak coono njaay ay njaay de moom li ma neex ci moom bala moo génn téléphone jaar mu puudaru rek waaye man de sama ngañe ci golo gu puudaru man voilà pour wax la rek ak di la fàttali di la maanaam ñun affaire de trafiquant de personnalité yi ñun patriotes yi bëgguñu ko de yow Ousmane Sonko bi ko yàlla yi teg natt bii 2019 ba léegi wala sax lu ko romb foo nekkoon am da ngaa nekk woon ci réew mi bàyyi aali nguy njaay fan yi dégg naa la ngay mel ni ku koy défendre te défendre ko carte yi rek de bu fekkee moo tax ngay mel ni kuy njoos carte yi mënuñu la koo jox de na nga def ak coono njaay jaata njaay alburey sa maam wala buuna na def bàyyi aali nguy carte yi daal pour expliquer la pour mu yomb rek maanaam ay défendre ak ay wëy dañ koo tooñ ak yooyu bu fekkoon danga koo def ca njëlbin ànd ak ku tedd ki ñu xam ne yow mii Seydina Ousmane nga àndal daal boobaa daal mën nañu tuuti daal ci yow waaye fi mu ne nii daal comme da ngaa bàyyi ba mu ni këtt ni jonn ba mu wóor la ni béy wéy na mbuus te fi mu ne nii yéen ñëpp yéen a ngi lebbal di wax di rege joo ko lamsal ay bët yaakaar ne Ousmane du bokk man de barki Rasulaay man à ma part personnellement nag xaw ma nag yéen mais man ba keroog suba la élection ci ngoon Ousmane Sonko bu participé wul sax man damaa gëm ne Ousmane Sonko day bokk ba tuuru élection yi ci ngoon fekk joxamul résultat yi rek mënumaa gëm ne Ousmane du bokk waaye nag affaire de trafiquant de personnalité yi lamsal poudre yi ñama di lebal ak layami lamsal ay bët ak piis ak rega ju naan wëy Ousmane wëy dañ ko tooñ liñ ko def du yoon xanaa tey nga xam du yoon bàyyi aali nguy njaay na nga def ak coono yi bëgguma la koo teg nag sama waay nga nag waaye nag wax dëgg yàlla daal bu yàgg la woon patriote ñu yeewu rek ñi koy bëgg lu nii ay carte dong lañ bëgg de te ñun yoruñu carte yu ñu jox kenn ñi bëgg lu Ousmane Sonko nii wëy dañ ko tooñee di layam yoruñu carte yu ñu leen jox dañ koy lu bëgguñu ko de musuñu koo bëgg wasalaam na leen def patriote yi namu naa leen de courage rek ak focus day baax de ci kàttanu ku tedd ki